la ñu nettali leen histoire bi diggante baay ji ak doom ji nekk daal baay mbay mi ak dëkk bi daal dootuma fi toog ndax man dama jaaxle mbay mi joxewul dara te man dama bëgg dara baay ji ne ko doom kaay nu waxtaan. Suuf si barkeel na, suuf si yàlla def na ci barke te mën na bay te mbay baax na doom. Suuf si doom bu ko gis nga suuf si da ngay gëm yàlla boo ci defee boo ko suulee toogal mu ne ko kay toog nu waxtaan. Dëgg la yéen goney tey am gu gaaw ak bëgg bu gaaw tax na loolu indi na jafe-jafe ci sunu mbay, waaye doom xamal ni mbay koom-koom la bu nu yàgg ak ñun. Sunu ay baay ak maam dañ daan bay, waaye nag dem nañu ba bay ànd ak jamono ay machine ki tracteur, ndox mu nga xam ni tey fi ñu koy amee jee loolu lépp yokk na. Tey jii mbay doon koom-koom, internet, téléphone, whatsapp, tiktok, facebook yooyu yëpp dem ba indi ay yeneen xeeti mbay. Nit ñi foog de mbay alal ju gaaw la ak mbay lu gaaw a tekki la. Mbay mbiru gëm yàlla la, mbiru xaar la, mbiru patience la ak dal. Yàlla mën na la ci defal yow doom. Bindal nga wax say jamono ni leen bàyyi leen yàkkamti te am patience, ndax mbay mii kat dara gënu ko. Suuf si moonu yoroon yor suñu ay baay si nan daan bay si ni ñuy dundee. Bay mii si nañuy bay noor ba si nawet bi moo yor àdduna bi, fépp foo dem ci àdduna bi bay musu faa jug. Sénégal bay du fi bees, tey jii mu mel na lu bees la fi. Nit ñi yàkkamti bëgg ko def business bu gaaw. Yow doom bindal, xamoo ni man mi de lépp lu ma am xëy na bareelu ma, waaye mbay may na ma ko ci teraanga may suturlu ak barkeel. Xëy na nag yow day doom ak yeneen doom million ak milliard mooy seen am-am. Jërëjëf.